Diouf Saka Dior boobu mu ngi toll ci ay gideem toog na 3 ans yu daan wut ci mbapat guddi. moom Modou Lo ñuy bëre di bëre Modou Lo Saka Dior Modou Lo wër Saka Dior 4 fois ndomb mënu koo daan. Saka Dior bàyyeeku bàyyi Modou Lo wër ko ndomba Saka Dior dóor tànk Modou Lo wëraat ko ndomba di noppalu ci ginnaaw Modou Lo prise ko tànk deuxième pied. lay wala Modou Lo fii mu agsi ci làmb da koo liggéey. ay dara Modou Lo raada mbapat la woon foo dem da ko fay fekk. am na benn mbapat moo xam ne dama ko fàtte mu ko mbapat moomu mu ngi amoon benn waa ji ñu doon wax américain bu dëkkoon Parcelles moo ko tëggoon fii Patte d'Oie la ko tëggee woon. américain keroog bi mu tëggee mbapat bi poids léger ba man maa finaalu waaye lañ ma joxoon daanaka ñoom Modou Lo ak ñoom ak ki nga xam ne mooy ndeysaan super jamono ñoo ko nangu ci man. lay waral ne Modou Lo li gën a jafe la laa gis mu def man li gën a jafe mooy wàcc si géejawaay daan fa Elton daan fa jël fa final dem ñibbi. te jour boobu Modou Lo mu ngi toog Aliou Seras mii mu ngi toog Omar Fall mu maa ngi toog Saka Dior a ngi toog Balla Gaye numéro 2 ngi toog. mooy leen yéen ñii su ma leen daanu du ma nekk mbër. te jamono bi géejawaay ñëw fa sol sa bàggoo. bi géejawaay tàng jër la fa Modou Lo ñu jël tournoi dem ñibbi Parcelles. te boobu Modou Lo bi muy ñëw géejawaay daanu ànd ak 2 personnes. benn folotaawu jour yi la daan ngemboo. su ñëwee daan nga. moo tax Modou Lo rànk ñam ak géejawaay ca mbapat la déparé du fii. mbapat mais tey daal da ngaa dalal ñaari ndaanaan muy jëf jël. di kenn bi mbër di sol costume di ko indi ci stade. mais harmonie boobu gisatuma mbër bu ko mel maa ngi gis ay bëri yu ndaw yi booy yi nekk fii di keek mais jëf Iba Mar di takk ay verre moo ko njëkk a def takk verre yor bëri. xam nga Fadam jëf jël mi maanaam dafa bokk ci ñi doon neexal làmb. am na kuy def bruit de kan muy def bruit kan la. Fadam laa bëgg laaj diggante Modou Lo ak. père la père sa ventilo bi moo tax wàññi ko. nga ne ko muy laaj. daa am lu mu bëgg a laaj Aliou dafa am lu mu ko bëgg a laaj. Aliou dafa am lu mu ko bëgg a laaj. waa ñëwal. Aliou yow da nga daan ñëw Caaroy di fa entraîner. Caaroy fa laa dëkk nii ak sama yaay. mais Thierno Ndiaye lu mel ni Thierno Ndiaye amoon na benn grand bu ñu doon wax Dieng mu yoroon benn salle de musculation. kii Saalum Dieng lay wax grand Saalum Dieng. ñoom grand Mame Samba Ndiaye. Saalum Dieng waa si. Saalum Dieng mu ngi far ba. fa la dul xaaf nekkoon. xoolal dun xaaf boo yooyu yëpp samay booy la ñoon xoolal gis nga Saalum Dieng boobu ngay gis noonu. man la doon fekk ci camp bi di entraîner athlétisme di daw. dafa bëggoon di nekk athlète di daw parce que yàlla da ko bindoon mu nekk jëm américain. mais après très bien Aliou man maa ngi door a fàttaleku. yow la woon amoon na beneen Aliou tamit amoon na beneen Aliou. waaw jigo mais ñàkk jëriñu. waaw Aliou Gaynde la Aliou Gaynde. Aliou Gaynde. Aliou Gaynde nga moom jàmm nga bi Fadam di wax rek. di tudd rek ngay wax. maa ngi commencé di fàttaliku nii. même Khadim Ndiaye biñ koy teg ci salle di ko jox ay poids Khadim Ndiaye pesewul sax 100 kilos. kii Modou Mukumba. waaw Samba Ndiaye Saalum Dieng bi nga wax noonu am na Samba Ndiaye bu fa nekk maam Samba Ndiaye moo ñu fa maag Fadam bii nii. ah bon. maam Samba Ndiaye waaw. bi doon ànd ak man koñ boobu laa takkee jabar. koñ boobu laa takkee jabar. grand Mame Samba Ndiaye boobu ay dara grand Mame Samba Ndiaye boobu. bokk na ci ñi njëkk am saay Sénégal saay bu jommal am mbër. ponkal. nekk daanaka 2 mètres yu jege. toll noo xam ne bindu yu njëkkee la bindu yu njëkkee. man moo ma formé ci xeex baayam mu ngi tuddoon Père Bel. moo ma formé ci xeex quoi. dëgg la Bel Ndiaye ba am ay 90 ans ci kanamu Aliou Seras bi paa bi. Bel Ndiaye doo ko tàllal. dëgg la. Bel Ndiaye. mooy Delta Ndiaye bi nga daan. daan arbitré si lamb moo nekkoon arène sénégalaise daan arbitré. ëppoon bëri doole lool.
mais yow Fadam mën naa ne nga. yi ngay dégg yi ngay dégg nii. non Fadam maa ko mag foofu. te xoolal booy la de xoolal daa mel ni ku kocc Sénégal yi. non Fadam. ay tay siga yi ngay Fadam dégg dafa dox. tay siga yi ngay dégg nii. ay tay siga ak yooyu yëpp ngay dégg yëpp foo gaay tay comme li nga. waaw yooyu yëpp foo gaay yi. ama seen tay siga mu ngi génnee ci papa yi Mame Samba Ndiaye bi doon wax Père Ben. Delta Ndiaye. mooy Delta Ndiaye bi nga daan dégg moo daan wax tay siga ay ko minga Matara Joosi moo ko daan wax. kon ama seen ci kooku la jëlee sangara la fa di mais ñoo ama seen ñoo Sall Dieng. Tyson mu ngi formé woo Sallou Dieng te Dieng ñoom Mame Samba Ndiaye ñoo ko formé Tyson ñoom ñëpp. ak ñoom Fadior Aw Mor Kumba man Dimaam Moustapha Gueye moo tiim sama kër. mais yow sama classe bi ñu reyoon Casamance. Kande bi ñu reyoon Casamance sama classe la foofu la dëkk. gars yi tapate leen écran rek gars yi ñoo formé Mouhamed Ndao Tyson. ñoo naan ay ñoom Fadior Aw ñoom grand Mame Samba Ndiaye. ak grand bi amoon bu ñu xam ko nu tuddati waay grand Dieng. ñooñu ñoo formé Tyson langage yi nga daan dégg Eumeu Sène di ko wax ci Tyson la ko daan déggee. ñooñu ñoo doon yóbbu Tyson Dakar Olympique bi nga xam ne ni fa lañ boîte de nuit yi mag yi nekkoon biir ville fa lañ daan jàpp loxo Tyson bu ñu àggee lal ko ay carton ne ko tëddal fii bu ñu entraîné bu ñu defee sécurité ba bët set fajar gi ñu jaar boulangerie yi nekk biir Médina pâtisserie Médina jënd ndékki ba pare jaar VDN bi jël géej gi. looloo waral nga daan dégg looloo créé woon seen écrit boobu ndax ñoom Aliou ñii dañoo am ñaari sens man dama am ñaari sens man dama fréquenté ñoom Aliou ñii bi ma nekkee xale mais dañoo amoon sens chaque jour amu daan tëbal Papa Kane lañ daan toogal Papa Kane bu Thiaroye président de l'arène. billahi wala taala Papa Kane papa yi. am bëri na lu ma xam ci làmb Papa Kane moo tax ma xam ko. voilà Papa Kane dara ñëw quand Thiaroye la doon entraîné quand Thiaroye fa la doon ñëw di fa entraîné. léegi nag centre de musculation Vital Manko. Papa Kane maa ko daan attaayal Papa Kane. Vital Malal Ndiaye. Sunumbe ak ki nga xam ne nii mooy Boy Sey su ngeen gisee Boy Niang. xam nga la moo tax Boy Niang di xaar di recevoir mbër xam ngeen lu tax loolu. xam nga la moo tax Boy Niang. di calculer mbër di xaar mbër. ok di calculer ok waaw. di xaar mbër. ñi ko jàngal bëre ay songkat lañ. cay Fadam. waaw ñi ko jàngal bëre Malal Ndiaye moo ko jàngal bëre ak ki nga xam ne mooy Boy Sey te ñaar ñooñu bokkoon nañ ñi dàq paquet ci làmb. lay attaqué. léegi nag bu fekkee ne yow attaqué kat dalaa jàngal bëre recevoir kat ngay doon bu fekkee ne kii xaar dalay jàngal bëre kon yow kon songkat ngay doon. moo tax làmb sans contrôle boobu il faut ñu bëri di ko xam. Boy Niang daf ñu nëbbu boppam. waaw Boy Niang Malal Ndiaye ak Boy Sey keroog bi ma njëkkee gis Boy Niang ñu ngi bëri maag moom ko ñu Aliou Seras muy mbapat boo xam ne nii waa Kayar ñoo ko tëggoon. waa Kayar en face Kayar daan ñoom yoo daan boo yu bëri ba àgg final Boy Niang ci la ma daan def final ndax ñu bëri da nga dégg ñaan Boy Niang daan na faram Boy Niang maag moom final la ñu bëri mbapatu Caaroy lañu bëri maag moom. yaa Boy Niang bëri ngeen. waaw bëri nañ final waaw mbapatu Kayar. kii sawaay champion la. mais li daal macha allah. il faut ñu xam ne làmb. ay dara làmb léegi dafa civilisé. dëgg la. dañ daan jóge fii def super ba mu fees dañ daan jóge fii dem def super ba mu fees ñëw fii nga dëkk nii muy ñaari tali dibiteri Baye Mbaar yi c'est fekk fa suñu papa booy bambara. mooy ni fii. waaw foofu laa fi seetaane Saloum. mais Prince Ahmada siyaar naa la. Saloum foofu la doon woowee Saloum yaay buuru làmb ji. war naa mën a nekk Saloum daa bëgg a nekkaat buuru làmb ji fa laa njëkk a gisee. Malal Ndiaye fa laa njëkk a gisee ñi nga xam ne ni tey jii mooy waa écrit Bawal ndax bu njëkk mbapat yi daanoo demee nii comme ni mu demee bu njëkk da nga daan toog ba jàng yooyu nañ tuusal waa Bawal gépp àndandoo dugg. ay Mohamed Ali Fass yëpp dugg. noonu la daan def fa nga daan waaw. laajal Aliou Seras mi kan mooy Moussa Mborodi. Aliou Seras kan mooy Moussa Mborodi. Moussa Mborodi tampon ndaw. Moussa Mborodi grand frère. tampon Molal Ndiaye. tampon maa ko seetaan tampon seetaan naa.
kooku nii rek laa def di aada xool nii rek yaram bi di fecc nii yaram bi di yëngu lépp di yëngu. yaram bi di yëngatu si. waaw naan def nii rek xeet nag jantal tol lu ko neex. mais Fadam xamoon nga mbër bu nekkoon Fass bu ñu doon wax meew. meew per. ma Fadam xamul ñooñu. per kan mooy meew. xaw ma ko kooku xaw ma ko man daal Fass ñi ma ci xamoon. Saalum la jógee woon ñëw Fass di bëre. xam nga kii ki may waxal xam naa ko. xam nga kan ngeen wax Mbaye Gueye la tudd Mbaye Gueye la tudd turam dëgg yow kooku maa ngi ko seetaanee benn dëkk bu ñu naan mbulum jàmme mu ngi tuddoon meew jàkke. meew jàkke seetaan naa ko Kaolack seetaan naa Tampo Ndaw seetaan naa Fadam maa lay seet lu bari daa mel ni man maa ngi yëkkati jotaay bi de dama war a ay Aliou Diouf waago ay Aliou Diouf waago jëf man naa la jël PV mais jëf dégg nga Aliou Seras jëf naa la jël PV ma jël soxna bu gaañ ñu yaatal waaw Aliou Diouf waago Fadam mu ngi ak sama numéro ak yaamu Aïdara yor na sama numéro Aïdara yor na sama numéro Aïdara ak Faram yëpp yor nañ sama numéro nan la ko jox. ok xamoon nga Yaamu Sarr mas nga ko gis muy bëri. jëf kontaan naa jàmbaar bilaay. Yaamu Sarr si jëf yàlla sa jàmm yàgg waay kontaan naa waaw. père man yaa Faram balaa ngaa yeggali Fadam man maa ngi door a gëm ni Fadam expert en lutte Fadam yow lamb da laa war a delloo njukkal quoi. Fadam mi déggoo li mu koy laaj atam dégg mu koy laaj ay atam Aïdara dégg mu koy laaj ay atam yow xanaa dégg mu koy laaj ay atam. Aïdara Mame Lamine Sarr ngeen ak sum gi maa ngi ko njëkk a gisee benn dëkk boo xam ne nii mu ngi nekk ci ginnaaw Sokone dëkk bi. dëkk ndox la mu ngi tudd Limaan dëgg la. Limaan moom mbulum jàmme. tapote leen écran bi. mbulum dëkku séeréer bu mag la. waaw Yaamu Sarr mbulum séeréer. waaw Yaamu Sarr bi ma koy gis man yaakaar moo ne Yaamu Sarr mbër la. barki Serigne Touba moo daan Yékini bët. ndax Yaamu Sarr jour bi ma koy gis. moom Tampo Ndaw laa gisandoo Aliou Seras ak mbër bi xaru woon Aliou Seras lañ tudd. xaru. am na benn mbër séeréer bu xaru nu mu tudd. kii si wax na dëgg. Malick Nguédiène. Malick Nguédiène. waaw moom Malick Nguédiène la ñooñu. Malick Nguédiène. guddi googu la ñetti ñooñu laa gisandoo. xaru. Malick Nguédiène. ñoo champion bi. waaw Malick Nguédiène. jour boobu mag ñëw na. le grand champion Tony Junior maa ngi ñëw ci moom. Malick Nguédiène Yaamu Sarr Tampo Ndaw kërëb bi Tampo Ndaw si meekoo dama ne kii jël na tournoi bi ndax nim jekkee woon gisaatuma mbër mu Tampo Ndaw ndeysaan waaw dëgg la ndax na mu jekkee woon ci état de forme te ay dara boobu ñooñu amuñ musculation amuñ dara xale bi doon topp rek waaye li ma gën a jaaxal ci Yaamu Sarr ay dara Yaamu Sarr daa dugg si ci ma xam ni ñëpp di yuuxu maanaam waa li ñuy yuuxu may yëndu ba ci yàgg ñëw ba ci boori buumi saako yi fi ñu koy takk ci mbaal yi ma gis fa benn waajoo xam ne nii ay xar sànni la sol yu ay njaxasu Baay Faal la sol sukk ci suuf. waaw benn kuus bu mag ràgg ko nii. moom la xool tànk yi mu takk ci ñaari buum yu gudd. ba pare daa dër. waaw man leen gars yi muy joxoon tànk bi ne leen buum yi ci lay yeew nag yi tey. ma dem ci ku ma àndaloon nga xam ne maa ngi àndaloon benn mbër mu mag boo xam ne nii keroog Aliou Seras mag kilo mburu ñoo àndoon. kilo mburu Lamine. waaw mag kilo ñoo àndoon. kilo mburu waaw léegi kilo na ma. waaw Lamine kilo mburu. waaw kilo na ma kii mooy Yaamu. waaye li ma gën a jaaxal ci Yaamu Sarr lu mboqoon ni sàggi ay dara day taal fi solo puunam. barki Serigne Touba. sol numéro 9 Serigne Touba. mais looloo ko rey bu ko xëccee looloo ko rey non. looloo ko rey barki Serigne Touba. moo xam nga moo nekkoon Monaco plage. xam nga moo doon gardé Monaco plage foofu la dee. dafa entraîné ba pare dugg ci géej gi rek def arrêt cardiaque. sëñ Cheikh waaw mooy Yaamu. mais Aïdara xamoon nga njagandooy bu caaroy géej xamoon nga njagandooy.
Fadam man ay papakat kii ay Ndiaye maa ñoo xaar. 1 wala 2 1 wala 2. Njagal Boy bu leb bi laa koy wax moo jee bëri sax. seetaan naa am mbëri bëri xam naa leen waaw mais ki mi wax ni man xaw ma ko quoi. Njagandoy 1 wala 2. Njagandoy 2 bi moo lab. moo gaañu waaw. moo lab. ndeysaan. Njagandoy bu tuuti la woon mënoon a bëri. mais Fadam ay dara xam na Ndiaye Malick de xam na Ndiaye Malick. Ndiaye Malick ba muy bëri El Hadj Diouf. di ko paqueté ñu fan tànk yi di ko paqueté. lamb laa lay wax de xam nga gars yi xamuñu. Iba Mar fii. Ndiaye Malick Papa Kane numéro 2. xeexkat mag la woon lambam lu muy gën di yàgg mu koy gën a arrangé. xam naa ko baax Papa Kane boobu noonu. Papa Kane dallu. dallu. mooy daan Balla Gaye ñaari yoon. mooy dallu. kooku moo daan Balla Gaye ñaari yoon du ma benn Balla Gaye man. amaatoon na bête noire Pape Diouf xamoon nga Pape Diouf bu tuuti woon da nekkoon équipe Pikine. Pape Diop dem na to Pape Diop numéro 2 bi nekkoon Pàcc Lambaay. keroog bi muy daan Pape Diop bi muy daan Balla Gaye numéro 2 bi muy daan Balla Gaye mu ngi ko daanee mbapat moomu ñu ngi ko tuddee woon Papa Jeylaani Pouy Alaaji Ablaye Pouy. Jeylaani mbër waaw Jeylaani champion mais xam nga soose Fadam champion bu mag dugg si na ak moom man mi Tony Junior mais Aliou Seras champion bu mag dafa dugg si. borom 13 combats 13 victoires su ma juumul 13 combats 13 victoires xam nga 12 combats 12 victoires. macha allah mais gars yi maa ngi leen di tàggu dama bëgg a dallu tuuti parce que dama yeewu 5 heures. baax na père amal jàmm kontaan ci yow. ay dara da ngaa dugal champion boo xam ne nii. ala jàmm si yow Modou Koba. jàmm si yow jaa ngeen jëf. waa xaaral di nga ñëw kii Birame lan nga bëgg a laaj Fadam en attendant ñu jox waa père rafet na sëñ Fallou père. ay dara tey da ngaa dugal mbër moo xam ne nii. waaw. baat bi ma koy njëkk a wax. Tony Junior. bu yàkkamtiwul làmb bu ko yàkkamtiwul. ëllëg mën naa bokk ci ñi xëcc roi des arènes. dama doon wax loolu Fadam. waaw ndax Tony Junior dafa dëkk ci gox boo xam ne nii. mu Jandeer. mën nañoo wax rek suñu papa Mbaye Diop le roi de Jandeer. l'enfant chéri de Jandeer. ay dara ñett yi gën a jafe ci mbër mu ndaw moo nekk ci Tony Junior. mooy bëri ko bu fees la boo xam ne nii du yëngutu. gars yi tapoté leen écran bi waaye. Tony Junior foo natt mën a bëreem romb na ko. ak saa yaa. te ëllëg ci révélation yi war a téye làmb Sénégal war koo yóbbu gis nga kaay ba xamal la ñaari baat lii mu am Dakaaru nii. moom moo ko imposé waa Dakar. waaw lu doy waar. kenn koo xam ne nii mën naa jàpp loxo Tony Junior da Tony Junior maa ko defal lii ci làmbi Dakaaru déedéet. moo imposé boppam jël xale yi gën a naqaree daan. man maa ngi sippile sàpp Tony Junior ci bébé guy gi. bébé guy gi ak Mbaye Tine Junior Fadam. non Mbaye Tine Junior. mais bébé guy gi sax waaw mbër bu oos la mbër mu dangereux la. man ba mu ko daane laa ko simile sàpp. dara jëy Seydina Mohamed damaa bëgg nga dem tegi combat Pokola Balde ak bébé guy gi. combat bu métti bi te yàgg. Pokola combat bu mu noonu. léegi nag nga jël bébé guy gi jàkkaarloo Tony Junior bëriwul xeexul. ndeysaan. li ma koy ñaanal rek lenn rek la. mooy làmb jàppal ne feeg nekkoo ci mu métti pour nga réussir ki du yomb. dëgg la. Balla Gaye numéro 2 bi nga xam ne tey jii mooy l'empereur des arènes. ay at ci ginnaaw dañ ñëwoon Balla Gaye gi day gàddaay ci làmb. ay dara ay problème mooy def nit mu nekk ndaanaan. dëgg la. ay problème mooy tax nit àgg fi mu war a jëm. ñett yi gën a jafe ci làmb nekk na ci xale bii mën naa bëre ragalul xeex te fu mu la jàpp mu jeex. aywa ndaanaan la. ñu ngi wax ay combat yoo xam ne nii nag ay dara bis bu taxawee. musuma dégg Tony Junior 50-50 waaye boo war naa taxaw ci 50-50.
loolu leer na Fadam mi ngi wax lu am solo kii champion la. dafa toj lutte traditionnelle yi. man dama ko yàgg seetaan. muy jóge Jender di ñëw ci lutte traditionnelle Dakar fii. di ko jël di ko yóbbu. yàlla xam na ko ba pare arène bi tamit mu ñëw toj ko fi mu ne nii déggagul mu ñël. boo yi ko jox kii mi ngi wax benn mbër bi ñuy wax Bébé Gougi bokk na ci mbër yi njëkk a daan Pokola bëreloo Pokola bëre bu metti xeex bu metti tànk bi la kan lekk daan ko te booy boobu noonu champion la mi ngi bokk ci kalaafu ñoom kii ten junior xam naa résumé dafa daw mais nag na ko axlu lam bàyyi xel Fadam ki nga tudd noonu waxu na ci yoon ne mi ci yoon de te damaa bëgg gars yi bàyyi xel léegi le temps muy ñëwaat Biram lan nga bëggoon laaj Fadam parce que Feuz te yaay suñu secrétaire te moom yaay géré la laaj bi voilà. mu lay dégg. Fadam. waaw. man mun naa ni mbokk laa ci Modou Lo wala magam laa wala dëkkandoom laa. Jaañ. ma la doon laaj parce que dama koy dégg rek. muy kombaam ak muuma bu Géejawaay. ñu naan waaw ñu naan Omar Muuma ñu naan mooy meilleur combat ci mbapat. muuma bu Géejawaay ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. keroog bi Modou Lo di signé contrat bi mu ngi sol benn ensemble mooy 05 bu bula. Seynabou Mbaye waaw ci kiri waaw. ay dara déglu baax li ma lay nettali histoire laa lay nettali. keroog bi Modou Lo di bëri Omar Fall muuma man mii bëri naa ci combat yi maa bëri Amadou Bandi bu Maté Sam. dëgg la Ngaraaf moo ko tëgg Ngaraaf Mbaye. Ngaraaf Mbaye moo ko tëggoon mooy Ngaraaf bii doon di politique léegi Sénégal. keroog bi nga xam ne nii Modou Lo wàcc seen Géejawaay di def signature ak Omar Fall muuma te muuma li ko dalee bax daat ak ñëpp di ànd ak ñoom Abou Ndiaye Aliou Sène ak ñëpp keroog bi Modou Lo di ñëw ci signature bi moom kenn moo ànd. lay wane ne Modou Lo yàgg na am fi. kon ci ko waxee foofu la tàmbalee. mu ngi ànd ak mu ngi sol benn ensemble 05 00 bu bule la sol ñëw ci signature bi mu ngi amee woon S2 bu Géejawaay mbedd bi mu jàkkaarlool fa la signature bi amee woon. Bambo ngi noonu la solution. soir laa lay nettali ci làmb mbapat muy combat wu Modou Lo le roi des arènes Modou Lo ñi mu li bëri Eumeu Sène bëri ko booy bëree gut combat bu mu bëree boo xam ne ni mel ni combat bu Omar Fall moo bu Géejawaay. billaay wallaay. ay dara moo bu Géejawaay daa toog 3 ans 4 ans yoo xam ne daanuwul mbapat Modou Lo jaxase Assane Diouf jaxase fépp ñu ne benn ñaari nit ñoo war a daje ñu ne Modou Lo Sa Kajoor daanante nañu kan moo war a daje ñu ne Modou Lo Omar Fall muuma waat ci yàlla suñu borom ne Modou Lo du ko daan Modou Lo ne waat ci yàlla ne Omar Fall muuma du ko daan te lii ma lay wax nii combat ba am na revanche bi ñu leen tëggalee ñu ngi ko tëggee woon stade Pikine bi tudd stade Assane Djigo bu Pikine ñu bëre combat yi nag jàll keroog Omar Fall mu ngi ngemboo ngemb gu bula Modou Lo mu ngi ngemboo ngemb gu weex ñu léewtoo Modou Lo de coppet ngemb Omar Fall muuma daw bëtt ko jargandaloog moom jaar ci côté droite bi kal ko wër ko ndomba mu dox 2 pas teggi wër ndomba bi jàkkaar la gum ay dara lii ma lay wax maa la ko nettal dañoo bëri 18 heures ba 20 heures et demi 18 heures ba 20 heures et demi kele sur kele ba gars yi dem ba stade bi commencé lëndëm gars yi oto yi nekkoon ci entre stade bi gars yi indi ko ba ci boori géew bi daal oto yi daal faar yi gars yi ne na combat bi jeex ay dara mu woo Modou Lo ba arbitre ne mënatut a taxaw arbitre bi ne moom doyal na ñu nekk ñoo daw arrêté combat bapat bi ñu tëggaat combat bi benn promoteur bu mag tëgg ko biir stade Parcelles bi nekk ci côté église bi keroog nag laay doog a xam nag Modou Lo mbër la nag keroog laa nangu mbërëm stade bi fees dell ñu am ay information ne
Modou Lo nekkul Dakar keroog deuxième combat ba Modou Lo jegewul sax partenaire bi mu dëkk waaye ay dara lii ma lay wax nii kuy wër champion bu confirmé boo fekkee Modou Lo taxaw jox ko loxo. dëgg la. damaa ànd ak Aline Diop bu Lamsaar Aline Diop ñuy dem Lamsaar fekk Aline Diop daa ñëw école de li Marfara di seet sama contact may dem di seetaane ji contact gu Aline Diop bu Lamsaar ma dem di seetaane Aline Diop bu Lamsaar ma gis Siteu di bëri na ko réel la boobu naka réel la boobu daanu bindoo na ko réel la Paul la daan bindoo. Paul. li ma la wax ni histoire làmb la de ma ne ko Aline Diop kii kan la kii di contact nii ku sew ku ñuul kii mu ne ma kii mooy Siteu booy bi mooy booy séeréer bi booy nant bi bëri supporter bi ma ne ko Aline Diop kii làmb bi seen làmb ji fii ci kii lay mujjee mu ne ma nga ne lan ma ne ko làmb lamsaar ci kii lay mujjee booy bi ma gis ko mu nekk benn ligne